asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique yam da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar na leen ñu dellu siwaat ci réew mi ba léegi rek ak coow nga xam ne ni wax dëgg yàlla daanaka fi mu toll ni moom bari na trop ci réew mi lan moo ko waral kenn ku ci nekk daal yaa ngi wax say position ci Sénégal ñu gis benn xeetu parole yoo xam ne nii wax dëgg yàlla réew mi xajoowu ko soxla woon ko tamit li gën daal mooy yéen ñëpp ay leader ngeen ñi nekk ci pouvoir beeg ak ñi nekk ci opposition bi ñëpp ay leader lan parce que loolu moo fi yàgg di am pouvoir ak opposition lii moo yàgg di am Sénégal voilà lépp nag dañ ko doon def ci politique bu rafet mais léegi fi mu toll ni boo xoolee lii nga xam ne ni mi ngi am ci réew mi di raam wax dëgg yàlla bu nu sañoon loolu yëpp ñu jël ko tege ko nale te waxtaan parce que waxtaan mooy indi wax dëgg yàlla ak defar mooy indi tamit développement mooy indi tamit yokkute parce que bu kenn ku nekk yaa ngi xëccu di jëm ci boor loolu wax dëgg yàlla defarul man la ma waxoon rek ñi war a wax nañ ba sonn léegi ñu war a wax rek ñooy wax te bu ñu waxee ay tojaange képp la ñuy wax ay toj dong la ñuy wax. voilà kon te ñoo rafetal mbir mi Sénégal ñoo ko bokk de te yaakaar naa ne fitna moom wax dëgg yàlla kenn soxlawu ko ci réew mi dëgg la metti na liñ fi gis ak li nga xam ne nit ñi ngi am seeni bët di ko gis loolu lu metti la te loolu tey jii wax dëgg yàlla yëngal na xol yu bari ndax xamul sénégalais yi dañoo am yërmande te sénégalais yu ci bari bëgg ñu kuy néewal doole moroom sénégalais loolu sax bu dul sénégalais sax yaakaar naa ni partout dans le monde la dafay am ñoo xam dañu am ay xolu yërmande am na loo xam mënuñu koo xool dee wuute ko saxaleen ko gënal parce que suñu borom dafa bari yërmande ba kenn xamul nu mu toll te yërmandeem googu noonu ku bëgg ëllëg mu yërëm la ci da ngay yërëmi loolu mooy dëgg fi mu toll nii kenn ku nekk yaa ngi def sa conférence de presse kenn ku nekk yaa ngi wax ay insécurité bi fi nekk boo xam ne kenn ku nekk yaa ngi défendre sa bopp te loolu kat xamewuñ ko woon réew mi de te réew mi jàmm rek dafee war a am de réew mi réewul de ñu ñëpp ay bokk lañ yaakaar naa ne nag kon politique nañu xool bu baax a baax politique jërul yenn yi de nguur gu nekk jaar na fi yàgg nañ koy wax nañ ko waxati ko ku nekk jaar na poste bu nekk nit am na ko poste bu nekk nit jaar na ci ana ña ko amoon tey chaque jour dañ koy wax nekkatun fii mënatun ko sax te yéen it yaakaar naa ne foofu ngeen di jaar kenn mënuñ ci dara nit day màggat nit day dem